شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nu ñëw ak yéen ci ay ndénkaan yu am solo yu bàyyi ko ci cheikhuna al xadim te lépp lum nu dénk boo demee ci alquran ak xadis fekk ko fa kon muy njariñal mboolem jullit yi. Sëriñ Tuuba dénk nanu nu farlu ci baaxal ak rafetal sunuy jëf lu nu man te boole ragal yàlla ak yaakaar ko te bañ a sukkandiku ci sunuy jëf te bañ a wóolu pexam seytaane fii ak noo ngi dund. mu wax nu ne moom Sëriñ Tuuba ndax kat sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a dénk Muaad ibnu Jabal ne ko sunu boroom dafa sàkk juróom-ñaari malaayika njëkk muy sàkk juróom-ñaari asamaan. bi mu sàkkee asamaan yi asamaan su ne dafa teg ca bunt ba benn ci malaayika yooyu. sallallahu alayhi wa sallam daldi wax Muaad ne ko da nga gis jaam bu jëf-jëf yu rafet malaayika yi ko yàlla booleel te ñuy bind jëf yi yéegal jëf yooyu ba ca asamaan su njëkk si bëkk néeg ba ne leen dem leen ngeen sànniwaat koy jëfam yàlla moo ma digal ma bañ koo bàyyi mu jàll ndax ab jëwkat la. sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga gis ku ñu yéegal ay jëfam ba ci asamaanu ñaareel sa bëkk néeg ba ne leen kii àdduna rekk ko tax di jëf dem leen sànniwaat ko sunu borom nee na ma bu ma ko bàyyi mu jàll. malaayika yi dal di koy rëbb. sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga gis ku ñu yéegal ay jëfam muy ay sarax ay koor ay naafila yu bari bu ñu agsee ci asamaanu ñetteel si bëkk néeg ba ne leen jëf jii du jàll ndax borom day rëy rëylu ci kaw nit ñi maanaam day ku rëy ku diisal boppam. sallallahu alayhi wa sallam nee na Muaad li nga gis ku ñu yégal ay jëfam mu doon ay tasbihaat maanaam ay sàbbal suñu borom subhanahu wa taala ay koor ay julli ay aj màkka ay umra bu ñu agsee ci asmaanu ñeenteel si bëkk néeg ba ne leen taxaw leen kiy jëfam du jàll dem leen ngeen sànniwaat ko ci kanamam ndax day koo xam ne lu mu jëf yéem ko jàpp ne def na lu rëy. sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis ku ñu yéegal ay jëfam ba ca asamaanu juróomeel sa muy ay jëf yu rafet yu mel ni ay jihaad ak aj màkka bëkk néeg ba ne leen delloo leen ko ay jëfam ndax day kuy añaane nit ñi lu leen yàlla wërsëgale kon day mer ci lu yàlla gërëm. sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis ku ñu yéegal ay jëfam muy yu rafet lool ba ca juróom benneelu asamaan si bëkk néeg ba ne leen kii jëfam duma ko bàyyi mu jàll ndax dafa yërëmul nit ñi musiba mu dal kenn da cay bég. sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis ku ñu yéegal ay jëfam ba ca juróom ñaareelu asamaan si bëkk néeg ba ne leen kii jëfam ji jubluwu ci lu dul ñu di ko tudd ak a yëkkati ak a jox daraja delloo leen ko sunu borom nee na ma bu ma ko bàyyi mu jàll te bépp jëf bu nit jëf te yàlla taxut ngistal la
te yàlla du nangu jëfi kuy ngistal. sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis koo xam ne ñaari malaaka yi bind jëf yi dañuy yéegal ay jëfam, muy ay julli, ay azaka, ay koor, ay aj, ay umra, jikko yu rafet, muy ku noppi, muy ay tudd yàlla maanaam ay zikar. juróom ñaari malaayika yi bëkki néegi asamaan yi gunge ko moom malaaka mi yóbbu jëf yooyu. ñoom ñëpp bu ñu egsee ci kanamu sun borom subhanahu wa taala dañu koy seedeel ne kii jëfam ji jëf ju baax la, ju sell la. sunu borom subhanahu wa taala ne leen yéenay saytu jëfi jaam bi, waaye man maay ki xam li nekk ci jaam bi. te jëf ji ngeen jàpp ne jëf ju baax la te sell, boroom jëfu ko woon ngir sama jëmm ji, sellalu ko woon, man maa gën a xam la mu ci jublu woon. sunu borom daldi ne rëbb naa ko, daldi ne malaaka yi jëf ji nax na leen, nax nit ñi, waaye mënumaa nax, ndax maay allaamul xuyub, maa xam li nekk ci xol yi, amul dara lu nëbbu ci man. ni ma xame lu am laa xame lu amut, ni ma xame lu wéy laa xame lu ñëwagut, ni ma xame ñu jiitu ña laa xame ñu mujj ñi, xam lu nëbbu xam lu feeñ. kon nan la ma sama jaam bi mën a naxe ci jëfam? mënut a nekk. waaye nax na mbindeef yi nga xam ne xamuñu, man maay ki xam yu nëbbu yi. dal dina malaaka yi kii rëbb naa ko, malaaka yooyu ñoom it dal di koy rëbb, waa asamaan ñëpp dal di koy rëbb. Muaad ibnu Jabal dal di jooy yu metti, dal di ne yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, nan la ñuy mucce ci li nga wax ni? sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muaad, royal sab yónnente. Muaad laaj ko ñetti yoon, sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ci ñetti yépp ca lam tontu ca bu njëkk ba, maanaam royal sab yónnente. daal di ko ciy tegal ne Muaad, bu fekkee dafa am ak gàttañ lu ci say jëf, na nga téye saw làmmiñ ci wax ab sofaan ci nit ñi, rawatina ñooñ alquran, maanaam niti alquran yi. li nga xam ci sa ayibi bopp na la doy walif ayibi jàmbur. bul dolli ko ci ŋàññi sa mbokkum jullit, bul yëkkati sa bopp ci suufeel sa mbokkum jullit, bul ngistal ci say jëf ngir nit ñi xam ko, bul dugg ci mbiri àdduna dalay fàtteloo mbiri àllaaxira, bul di dëyante kenn te fekk am na ku leen ñetteel, bul màggal sa bopp ci kaw nit ñi dalay xañ yiwu àdduna ak àllaaxira, bul def lu ñaaw cib jataay ba ñu lay moytu ngir jikko ju ñaaw, bul wax kenn lu bon ci saw làmmiñ ba kël buy jahannama di la ko def. sallallahu alayhi wa sallam ne ko dina la doy ci loolu daal nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp, bañal leen li nga bañal sa bopp. Xaalid ibnu Maadaan nee na Muaad ibnu Jabal lim daan jàng xadis bi moo ëpp lim daan jàng alquran ngir solos ndénkaan yi mu làmboo. mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.